السلام عليكم. ñu ngi leen di nuyu ci guddi gu tedd gile te di leen ziyaara ci guddi gu tedd gile te di leen balu àq ci guddi gu tedd gile. yal na yàlla boole defal nu jàmm, yal na yàlla aar nu te yal na yàlla suturaal nu, ndax kaaraam ngeen ak suturaam rekk a des ci àdduna bi, leneen nekku fi. waaw te nag yal na nu aar te yal na nu suturaal. dafa fekk nag ay kilifa fi daje, kilifa daara yi ak kilifa àdduna bi ak sunu bokki bopp yi ak sunu sëti daayira bi ñoo fi daje. na yàlla def jàmm. ñu bëggoon waxtaan ak yéen rek te jàng Fatiha ak juróom-ñett ayatul kursi. buñ ca jógee ñu jàng juróom-ñett suratu Quraysh ñu soog a tàmbale. yal na ko yàlla nangu, yal na ko yàlla nangu. ndax juróom-ñett lu am solo la ci chiffre boo ko teqalewul. waaw lu am solo la tabarkalla, boo ko teqalee nag muy musiba. ndax yàlla moo wax waa Quraysh ak ña leen jàppale ni leen maa jël ki gën jox leen, ndimbal jot ngeen seetaan ko, man nangu sama nit man def li ci moom war. jeex na. illa tansuruhu faqad nasarahu llah. waaw loolu dafa jar ngeen taxaw ci penc mi di sàgg Jibril. lu Jibril def jox naa leen nit ki gën ngeen sàggane ko ba ndimbal jotee dimbalewu leen ko, man nangu sama nit dimbale ko, tax ngeen taxaw ci penc ma di sàgg Jibril. sàggawu leen Jibril, waxu leen ki ngeen bëgg a sàgga, tudd leen ko wante ñemewuñ ko tudd, ndax xam nañ ni yonent bi tax na yàlla dootul alag nit, waaye wóoluwuñu ko. waaw waaye wóoluwuñu ko. la mu waxoon ba xale yu ndaw yi di làqu ci ruq yi di ree, moom yàlla ko waxal boppam. moo leen ni magi Quraysh yi gën a rëy gémmiñ di ma tàppaas melax rekk la ñu ragal ci àdduna. yàlla weer leen nag ndeke xam nañ ni ñamoo alagoon ñépp ci melax la leen aje. xam nañ ko dégg nañ ko. yàlla siiwal leen nag tax xale yu ndaw yi ku ci gis mag musul mantoom rek ak caq wuru sama di tiitaru ñu daanu ci suuf rek ni gis nga leen ni ñu bare tiitar te melax rek la ñu ragal. seetal loolu. yàlla dafay weeraate bu metti, dafa mën a xuloo, ndax mooy xulool yonent bi, moo koy xulool. bu ko defee rek mag mu romb xale yi làqu ci ruq rek reetaan, te ñoom ragaluñu melax, mag ñi rek ko ragal, ndax fàttaliku la woon. seetal loolu, fàttaliku la woon. mu mel ni rek booboo tax ku ko masaan tàggu yoonu Makka mu ni la bu faroy dara.
maanaam ña fa nekkoon ñooy saaga Jibril. lan la Jibril def yàlla yebal ko ci Muhammad ñu ni fumiste la ndax bu dul woon fumiste dafay dajale ñépp ci pénc bi laaj kan lañu bëgg waaye xanaa mu ñëw rekk jaxase dem ca Banu Hashim dem ca yu kenn xamul nekk fii di fonto nit ñi yàlla ni leen xamuleen ni Jibril mi ngeen di saaga te bañ ko def ko muy seen noon toq bu ñuul bi ci seen xol ba tax ngeen bañ ko maa ko yebal pour mu samp ko ci seen xol ndax bu ngeen ko soppoon texe te fa suma yéene ngeen texe teetal loolu lu ñu yàkkul yàlla ak Jibril ndax Muhammad amul xam nga looloo engagé woon Muhammad moom itam laa jom la tudd mais lu ñu ko yàkkul moom yàlla bu waxee ñu ni ifkun qadim la bu gan ñëwee di laaj kale ber boppam kan la fekk yonent bi lekkat ñu ni ko sunu benn doom la bu bopp bi wëlbati ko seetal loolu moo tax benn yonent sañul def discours te discours bi dëppoowul ak jëfam benn yonent sañu ko te dañ leen di surveiller te nawaamis yi itam dañuy agir sur l'âme d'abord, sur l'intuition, sur la passion, sur les sentiments, sur la raison. juróom yëpp moo tax benn yonent du fen benn mënu ko il peut pas. ndegem médecin rek ngay ñëw ni ko mënuma nelaw mu jox la comprimé léegi nga naan ko tëdd fii di nelaw te yëfu jàmbur la loolu moo tax gis nga moo tax tarbiya jafe parce que yooyu ma la tudd bu ci désordre amee rek dafa feeñ ci comportement nit ki. service bi la yónnee ruux ak service bi la yónnee fitra ak service bi la yónnee nafs ak service bi la yónnee atifa ak service bi la yónnee mantiq bu ñu surveiller wul affaire boobu rek àdduna tukki te daf ci am ñoo xam ni bu ñu jaxasoo rek gaañ nit ki nafs bu jaxasoo ak atifa rek gaañ nit ki waaw moo tax foofu négligence bu fa ruux def rek àdduna tukki moo tax toujours ruux nii lay def ak fitra pour di surveiller nafs digganteem ak atifa lu ko mooy bu ñuy rëcc rek dañuy am influence ci mantiq bu ko defee nit ki lu ko neex mu wax lu ko neex mu wax moo tax surveillance bu permanente lay doon pour ñoom bu fekkee dañu am affaire ak yonent la wax wala ñoo am affaire ak xutbu bu nga xam ni mission bu universelle la waaye bu dee xutbu nii rek pour naan ataaya ils s'en moquent ma wax la ko parce que collaboration nafs ak atifa xatar la ala alam maa la ko wax
ndax nafs dafa bari pexe te atifa it dafa mën a jottali loolu moo tax cheikh boo masaan ñëw ci yow di wut tarbiya fokk yooyu ñaar ci lay jëkk waaw dana fexe ba isolé sa atifa waaw dootul jote mukk ak sa nafs waaw am na nu mu koy defee ndegam nun ñiy ndongo daaraam ñoo ko man waxuma la moom waaw bu ko defee gis nga bokkoon na ci li ñuy wax xubbul baqa ak xubbul xuluud collaboration boobu koy def collaboration nafs ak atifa moo tax Cheikh toujours ci atifa lay jikki fexe ba immobiliser ko mu xam fa mu war a yem lu tax xubbul baqa am nit ki fitam génn toogatul wóolootul yàlla ndax ni bu dee ba ñu suul ko dafay niil kon nag njabootam la am topp njaboot ga fu ne mu dugg fa wut galan fii wut téere fii wut saafara fii xubbul baqa wa xubbul xuluud waaw man kay su ma dee bu ma dee ñu fàtte ma kon nag ñi ma am laay samp koy samp nga def te lu nekk mu jaral la ko waaw mu wóor la ni wóoluwuloo yàlla ci sa njaboot mu wóor la ni wóoluwuloo yàlla ci sa njaboot bu ko defee mu jur xubbul baqa wala mu jur xubbul xuluud waaw kenn ku ne di toj bopp moroom ma ni ndax sama dooma fi war a toog moo war a jiite jàkk ji sama dooma war a moom tool bi sama doom yu kenn xamul waaw yu kenn xamul te ba yàllay bind tàgguwul kenn ku ne la mu ko may waxu ko kenn te itam ñàkk joma fi nekk wante ku jël sa ndey sangu ko ba mu set nga gas ba mu xóot suul ko boo waxee leneen rek doo nit waaw loolu mooy li ci nekk ak loo mën a dégg nit ñi dañuy tappale rek waaye de ñépp a ko ragal ñépp tappale fi nekk nag kurus fii kàcc dara du ci dëgg ñépp a ko ragal waaw ki nga gën a bëgg jabar la yaay la xarit la mbokk la nga sang ko ba mu set amuloo ci beneen pexe lu dul gas ba mu xóot nga suul ko loo defati tappale la waaye tiit nga maa la ko wax waaw jaaxaan baaxul su ko defee lool rekk la yàlla nag moo nu invité ni nañu ñëw wuy si ko mu ànd ak ñun ñu découvrir yi mu bëgg ñu yéeme ko te yey na comme dafa am fierté ci bind nit yey na nit xamal ko lu mu war a xam il faut que nit ànd ak yàlla parce que julli ak woor dafay barkeel li ngay def wante li nga war a def boo ca deful dara julli gee koor gi lekk la dafay lekk parce que du am fu mu teg moo tax yonti yàlla Isaa daan wax ni defalal teraanga ku tayalul nee na di nga ca fayu ba sant sa borom ku tayalul boo ko dee baaxee rek mi ngi lay baaxee moom it te yëguloo ko seetal loolu parce que it toog noonu rek defe ni foofu nga yem doo def dara loolu doxul de mu mel na kon nag bu nu yeboo rek bàyyi ci xel affaire bi taxul mu simple noonu
il faut que ñu bàyyi xel ci Qur'an, il faut que ñu bàyyi xel ci Furqaan. mu gën a diis nag, mu gën a diis, waaye àtte nañu tafakkuru saa xayru min ibadati sana. waaw nee ñu boo ñemee boor bi ci des te dugg ci daa dem ba benn waxtu boo xalaat moo ëppal valeur waa asamaan fukki weer ak ñaar yoo jaamu yàlla. parce que jaamu yàlla gu teguwul ci xalaat ban njëriñ la boo ko amul benn njëriñ. moo tax jot naa ci benn not ca gàmmu daaw ga te wax na dëgg dafa jaaxle te jaaxalul boppam ñu ko gën a pànk ko jaaxal. ndax léeg-léeg nga bañ a jaaxale te ku la gën a pànk jaaxal. yàlla dogal mu bind ma ni ma daal danga wax ni dafa am ñu doon ñaan loo sa turandoo pour des ci siraatul mustaqim, waaye mu tontu leen ni leen al istiqaama fi hada al waqt gayru mumkin. mu ne nag dafa am ñu ci dugal ay yëf. mu ne waa léeg-léeg nga dégg ko wax rek nga xam ne ci loolu lay gaaralaate. wante dafa fekk ña ko doon ñaan loo Cheikh ñoo rawoon ci seen jamono. ma wax la ko, ña ko doon ñaan loo Cheikh ñoo rawoon ci seen jamono. waaye bu leen Cheikh waxoon ni firil leen ma siraatul mustaqim duñ ko firi mukk, duñ ko ñeme, parce que dañuy xam ni seen fahma lay nattu. fa fahamnaahu Suleymaan fa fahamnaahu Suleymaan parce que fahma culture la, fahma culture la. moom la waa tasawuf bi tuddee culture de l'entendement. kenn ku ci nekk ci yonent yi li la yàlla tànq ci dégg waxu ko sa moroom ndax bañ ñu wujjee, waaye daf leen di tànq te dañuy ëppalante ci tànq bi, waaye du leen won li ñu ëppalante ndax bëgg respect mutuel bi war seen diggante nekk ci. looloo tax muy dégguloo Suleymaan lu baayam dul dégg Daawud. pour wax la ni ki la ëpp dégg soo yeboo rek déglu ko, boo ko narul a déglu nag may ko jàmm. waaw moo tax ba ñu waxee Cheikh ni ko na leen ñaanal ñoom ñu des ci siraatul mustaqim, te Sidna Ali discours am bu mujj mu wax ni lu jamono gën a dem jaamu yàlla di gën a sell di, jaamu yàlla gu sell di ka ca ne na muy ñaane siraatul mustaqim, na muy ñaane siraatul mustaqim. ñoom dañu ñaanlu te li ñu ñaan du seen priorité. Cheikh mi xam seen priorité ñaanal leen xabul. bu sa jaamu sell de it yàlla nangu ko. xanaa loolu moo tane. moo tax mun leen ñaan leen xabul, dafa xam seen priorité te ñoom xamuñu seen priorité. loolu rek mooy li ci nekk, il faut dire la vérité. ki la gën a xam sa priorité boo ko ñaanloo sa priorité la lay ñaanal, ma la ko wax, waaye la nga ko wax du la ko ñaanal mukk. caaxaan baaxul. xam nga cheikh du fa mukk. moo tax fa fahamnaahu Suleymaan ba mu ko déggee
mu ko déggee lijjanti na ko ba mu leer ko looloo tax mu ñaan yonent bi pour am chance xam fa ñuy tànqoo dégg dañ koy tànqu comme ni ñuy tànqoo jiwu waxuñu ni dañ koy tànq ndox lañ koy def tànq ma tànq ci ndox mi mais dégg dañ koy tànqu ni ñuy tànqoo jiwu tànq ma jiwu ma dem ji waaw def naa ko ba tey ndax baykat laa nag tabarkal yàlla xam na ko dangay tànqu jiwu waaye dégg danga koy tànqu moo tax ñu dimbale ko ci ba mu xam centre ba ñuy tànqoo dégg moom Cheikh looloo tax mu ñaan ñu dugalal ko ci jawaratul kamal markazul fuhumi wal maani loolu mooy li ci nekk mooy yow kay booy wut lu jafe ñu may la lu yomb te yem ak moom looy waxati dama nekk ca Paris boobu j'étais un petit jeune homme may passé sama permis de conduire yàlla c'est officier de police bi ñu ma booleel gis ni juum naa ci ñaari point waaye mu di ma xool ba mujj mu ree ni ma je vous en fais cadeau ma xam ni loolu mooy xabool waaw yàlla xam na ko yàlla xam na ko ni ma je vous en fais cadeau defar sama permis de conduire jox ma ni ma mais il faut continuer ma ni ko ok seetal loolu mu mel ni Cheikh naka jëkk noonu lay liggéeye moom dafay fekk li xew yi te nga nekk ca mu won la ne am na lu ko gën waaw parce que ku ne xam na ni jamono lu mu gën a dem jaamu yàlla di gën a sellati loolu ñépp xam na ko li ci Maodo wax rek ci niamatu afil jaani doy na sëkk li ci Cheikh waxit dëgg ci testament spirituel am doy na sëkk li ci Cheikh El Hadj Omar wax ci téereem boobu nga xam ni tabarkalla muy maqasid doy na sëkk mu mel ni kon li ci mat a bàyyi xel mooy seet fooy jaar aada ba du lekk sa diine ba mu jeex takk te loolu la la cay dimbale mooy yëg gooy yëg ni tubaab yi seen côté sakk na te matérialisme dégradant moo ko sakk nga yëg ni sa maam yi seen profondeur sakk na te archaïsme bu débordant moo ko sakk waaw su ko defee borom baa ngi taxaw di la nekk waaw yonent baa ngi taxaw di la nekk yow yaa xam te yonent bi nag dama dem Makka am lu buur ba wax ak man gannaaw ga mu ni ma bii yoon daal bala ngaa dellu nga dem Taïf waaw moo ko waxee rekk
xaw naa sàcc yëg tuuti rekk lu tax mu wax ko mu ni ma na nga jaar xëdda sa mbokk ma Burhan Sayfi Diin yaay ji dafa faatu te mu saalit ci bu metti su ko defee nga waxtaan ak moom ci guddi gi muy bésu alxames yàlla te ma dem fanaan ca moom waxtaan ak moom julli suba ba noppi continuer jëm Taïf fekk Muhammad Surur Sabbaan ma nga fa di ma xaar buur baa ko fa yabal bi ma ñëwee muy suba àjjuma ñu commencé waxtaan naka la tisbaar jot rekk fekk roi baa ngi agsi ndeke mënul muñ waxtaan wa te ñeenti nit rekk lañu waaye bëgg na fekke waxtaan wa mais li mu doon bëgg a wone moo doon boobu yéeneem moo doon boole diine yépp ñu nekk benn te dafa mel ni xalaat ba ci leetar yu ma bindoon la ko jële benn conseiller bu ko yéene jàmm ni ma wax ko ni ko bu mu ko précipité mukk ni ma ñamewuma ko ko wax ndax moo ko waxoon ci suba balaa ngoon àdduna tukki waaye wax ko ni ko bu mu ko précipité mukk ndax ci ni ma ko gisee ñoom seen projet yépp ci prestige lay dellu te prestige kese kese amul njëriñ lu mat a bàyyi xel la waaw ndax baatu prestige dama ko dégg ñetti yoon te bu ci ne ci continent la jóge bu bokkul ak moroom